xam ak borom bi subhanahu wa taala ndax atu ak raqib sa borom bi mu la bindee ba noppi bu ko neexoon ginnaaw dara na buur fi moom du la booleeg ñaari malaayika waaye caméra surveillance xam ngeen ni mbokk yi caméra bi ma jàkkaar lool muy diffusé sama image tey jii ma jàkkaarloog ak mbokk yi siifur As-Samadiyya TV ñi ngi may gis mbokk yi seetaan Bichri TV ñi ngi may gis partout dans le monde entier tey jii sama image mën na yegg fu ne te nit rek moo ko defar sàkka nag jëmmi sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo bind nit ak jinne ba noppi digal leen ñu jaamu ko bi soxna jaara xamee loolu moom dafa daal di nag jël tànkam teg ko ci jaamu borom bi subhanahu wa taala te di ko defee na mu gën a selle ndax pour nga nekk al mu'min faaw da ngay nangoo pratiquer lan muy jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala ndax da caa yemoon da ko boole woon ak wartee fi biir këram moom soxna jaara damay faral di wax ne jigéen ñi am nañ sasu rëy waaye am nañ problème bu rëy lan mooy seenu sas mooy dañoo am royukaay dañoo ñàkk aw lay waaye problème bi ñu am mooy ndax nangu nañ ko roy waaw wala déet parce que nag wax naa ko démb rek suñu biir plateau yi xam nga nit jógee fa sori Touba Dakar Ndar Thiès ba fu mën a jóge rek ngir lan naa dem màggali siyaare ji soxna jaara waaye yow jigéen nga kii ngay siyaare ji lan moo ko may lii ndax jànkonteewaan nga ak loolu ba laataa ngay ñëw nga nekk sa biir kër di jigéen sa borom kër wax nga sànni ko ay loxo tàcc ko ñettal ko rege ji ko sànni ko ca àll ba war ko ginnaaw di fëgg ji wéy defe ne ful la nga def pourtant yaa ngi wàcc ngir ñëw Porokhane kii nga fekk bu doon gisee ak borom këram moom day lamsal ay bëtam wàccee ab gisam suufeel ab déggam ngir déglu la muy wax ban image ban message nga war a jàngee ci kooku sa borom kër takk la indi ci biir kër gi nga ne ko man nekkee ma fi comme mbindaan footuma balewuma raxasuma da ngay wut kuy fóot di bale di raxas waa mbokk yi soxna jaara mii nga ñëw tey teen bii ngay rang fii la daan yenoo ak féppam fépp jaara gi dégg ngeen ko ba tey bul ma yen fépp jaara gi fii la ko daan yenoo malgré yóbbu kër ga waaye dongo yi dañ ko daan njoolu sax di tànk ndox mi ba buy àgg ci kër gi du sa ndox day del si waat rootaat ci teen bii ngeen di rang tey pourtant yow nee nga sa borom kër yow du ma la rootal du ma la baleel du ma la fóotal du ma la toggal léegi la ko nit ñi xaw bàyyi mais dañ daan dem ci dàkka ji xalanku pour lan foofu la daan bojjee bojj mooy dugub ji nga dëbb ko tàqale ko xatax bi ñëw soq ko ñëw wal ko doo ko def cere dox ko sa borom kër benn jigéen nangutu ko defal léegi te jigéen ñi bëgg lu baax fu ñu koy jëlee il faut ñu delluwaat royaat jikko yu baax yi nekkoon ci soxna si dafa nekkoon koo xam ne yàggu fi 33 ans rek la fi am ci dundam mbokk yi waaye xool leen li mu réalisé lépp xam naa da ngeen ànd ak ñun ci lenn nat ci ay kaddu yoo xam ne ñu ngi ci rang bi nii ngir bëgg a siyaare wala barkeel rotti ndox mi nga xam ne maa ngi leen ko wax léegi naan leen teen bii rek ab soññee la ci mboolem jigéen ju nekk ci biir néegu sëy nga xam ne da ngaa war a liggéeyal sa borom kër da nga ko war a jaamu jigéen kat la yàlla ne boo jullee woor gannaaw ba nga tuddee baat seri na tasaka aj màkka waaye lan topp sa ndigalu borom kër boo faatoo dem aljana loolu jigéen rek ko am góor moom bu ñu la waxee ndigal yëpp ne mën naa am yërmande yàlla daal bu ci naagu yàlla mën naa yërëm ku ne comme nag yow jigéen nga tam am nga loolu sa borom kër ba nga bàyyi ci kër ga boo delloo na nga ko suturaal na nga ko sukkal na nga ko raamal na nga ko tarbiyewu na nga ko topp na nga nangu ndigalam waaye nag bu la sa borom kër digalee nga lànk te boo jigee déere bi yaa ci man loo jëlee ci soxna jaara lan nga jëlee ci soxna jaara bu ne tegu déere bi yaay jëkk matal bu ñu wootee réunion yaay jëkk ñëw waaye saa boo duggee ci biir kër gi sa borom kër ñàkk jàmm ba keroog ngay génnaat kër gi yow lan nga royee ci soxna jaara lan nga ci jëlee nit booy dem ci nit ñu ne diw nga bëgg da nga fexe ba roy dara ci moom borom xam-xam day wax ne ahlam ina ruuxal islaama xubbullaahi wa xubbu rasuli wa xubbu saalihiina min ibadihi lu am jëmm lu nekk day am ruux waaye l'islam day bu fekkonte ne jëmm la ak ruuxam mooy gëm yàlla gëm yonente bi gëm gaa yu baax yi ci biir jaam yàlla yi nga tànn ci nag ku ñuy wax soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso mi nga xam ne ak dundam zéro faute 33 ans biñ koy gis ba biñ koy noppee gis ak dundam xamuñ ci lu ko astaghfirullah di fekk nga ne moom laa bëgg ñu la koy dàkkanteel diwum soxna jaara ngay bëgg a rey sa bopp ci daayira yi waaye sa diggante ak alaaxa bi doxoon sa diggante ak sa borom kër wala sa mbokki borom kër defoo ci dara yow jigéen nga nee nga da ngaa bëgg soxna jaara mbokk mi xoolal soxna jaara ak soxna Anta Ndiaye Mbakke ni ñu nekk woon ci biir kër Serigne Mbakke Mor Anta Sali ak mboolem soxna yu baax yi leen fi fekk si xool leen ni ñu nekkee woon melukaan rafet woowu wax nañ ni soxna jaara soxna Anta Ndiaye daf daan génn nuyoog nit mu ne ko Yaram Mbakke jërëjëf yónnee yóbbante ba de agsi na kon daay la rafet na lool mu ne loolu de xam naa ne soxna jaara ndeke soxna jaara daf daan rabb ab séer ba mu rafet wala mu séer bu rafet wala ndéemul rafet
seet kenn ci dëkkandoo yi mu di ko jox ko ndànk ne ko soxna Anta Ndiaye Mbacké la ko jox ana koy defalati noonu wu jëm ñooñ day daawuñu xëppante ay sib ñooñ day daawuñu daggante ay lañ set ñooñ day daawuñu sottante ay ndox yu tàng waaye lañ ñu daan wujjee mooy doo ma gën a fonk sama borom kër doo mën a gën a rafetal sama diggante yow ngay jigéen passé fa sori rang-rangi ba agsi rang ci naaju tàng wi ba agsi root ci ndox mii mu daan rootee ba noppi amu benn jikko boo royee soxna jaara loolu mat a seetaan la buñ la mayee wujj nga ne tey ma dee buñ la mayee wujj nga ne tey ma dee te nga ne man kat soxna jaara laa bëgg moom laay roy moo ne moom soxna jaara soxna Anta Ndiaye Mbacké mi ko jiitu ci kër sëñ Mbacké Mor Anta Sali moo ko fekk ci néegu soxna Astuwalu Mbacké mi waajuram jëlee ko fa indi ko ci kër sëñ Mbacké Mor Anta Sali ban aawo la moo fi defal ci loolu borom këram aaw yi bëree bëri boo leen takkale wujj ñuy say doof la ñuy def sax am na ci ñoom boo leen takkale wujj sax ñu faf doof pourtant koo ci wax mu naan man soxna jaara rek laa bëgg di ñaan lu ay waay yàlla naa amum soxna jaara man dama bëgg soxna jaara ñu ne la may nañ la wujju biig ngay xatraa yu bëgg a tabbi ci teen yow loo ree soxna jaar déedéet soxna jaar ak soxna Anta Ndiaye Mbacké seen diggante ñoom ñaar dafa rafetoon lool mbokki loolu moo tax tey jii yem ak àllarba di juróom-ñetti fan ci weeru baraxlu ñu ànd ak yéen fii ci teen bii nga xam ne fi la soxna si daan rootee ndox moom daan jëfandikoo di ko yóbbu ci kër ga di rootal dongo yi tey jii gis nga soxna yi ñu ngi nii tubaarkàlla macha allah ñoom ñëpp bàyyi leen seen yitte lii naaju tàng-tàng yëguñu ko ngir cofeel googu maa ngi ñaan nag buñ fi jógee ñoom ñëpp yàlla nañ roy ci loolu ci soxna jaara xam naa sunu caméraman Serigne Djili du ñàkk dañu xool rek kenn ci soxna yi buñ ci mën a am ñu daal leen di laaj ak tawfeex ji nga xam ne suñu borom defal na leen ko bañ mën a dugg si ci biir teen bi incha allahu taala dag may topp ñu